deglul ma wax la la xewon biro ba ca nar mawdo demon wuyu tubab yi wote won serigne sifi gu nek besam bami dem biro ba ca nar yonenti be cheikh ko dar ak futu yu mawdo ni der tubab ba tit sakku demam tubab yi da no gumba mota gisun yonenti bi ndey jor cheikh ci chamoñ ak futu yu ba gouverneur ba nan Maudo musel momuna dem manga and gorgi baba jongu ci podor manga tok tit diko xaar ragal yi ñom melni saxar bi Maudo genné fekk ñepp raar ba mu dess baba jong ak titam Maudo kanan baba ci buntu ba mo baba lu xew baba nan ko dama tit bëgg nga raw paré na pour bulatu